أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. mbokk yi noo ngi sant yàlla bu baax tey ndokkeel jullit yépp tey ñaan yàlla mu nangul nu mbooleem jaamu yiñ def ci weer wi te jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi. di am mbégte bu baax ci teewaat ci jataay yu am solo yi nga xam ne Al Wafa moo koy taxawee ci weeru koor wi ngir tasaare xam-xam ak dundal ko. waral diiru weeru koor wi ñuy tànn ay boroomi xam-xam ngir jariñu ci seen xam-xam, waaye képp koy ab jullit wala képp koy doomu aadama rek mën a jariñu ci jataay yooyu. ci noonu lañuy amee mbégte mu yaatu dalal kenn ci waroom xam-xam yooya muy Serigne Mamar Diop mu bàyyi ko Dakar, di koo xam ne kenn la ci dëkk bi, mën nañoo wax ne di doomi dëkk bi, di taalibe dëkk bi, ndax Serigne Khadim docteur moom sëñ Modaw Balla mooy ab sëriñam, kon moom ci jataay bi ci la bokk. moom lañ fas yéene àndal tey di ajjuma di fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci thème bu am solo bii mu war a ànd ak ñun muy jëfandikoo jumtukaayoo xarala yu yees yi yan njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi. thème bu am solo boobu lañu war a ànd ak ñun. niñ ko baaxoo di defee, njëkk ñu koy jox kàddu gi ñu wax tuuti ci ay yëngutoom ak i jaar-jaaram ngir ñi nuy déglu xam kiñ dalal mooy kan. kon Serigne Mamar Diop moomu mi ngi bàyyi ko Dakar, foofu it ci Dakar fi la tàmbulee am njàngam, fa la defee primaire am, fa la it amee BFEM am, ba fa la amee bagam. ginnaaw bi yàlla dogalee mu am bag ci la génn réew mi ngir wéyal am njàngum supérieur am. mu génn réew mi dem ca France ci Toulouse ci école bu ñuy wax école de commerce. foofu la tàmbulee am njàng mu kaweem ba yàlla dogal mu amee fa ab diplôme. ginnaaw loolu it mu wéyal am njàngam ba tey ci France, jàng wàllum économie ak finance. ginnaaw bi mu jógee France ci la dem ca réewum Amérique ngir wéyal am njàngam. mu fa doon jàng lépp lu jëm ci wàllu marketing. yàlla dogale dimbule ko mu jàngale làng wa foofu ba xereñe ko. ginnaaw loolu la delsiwaat ci France ngir tàmbuli ab liggéeyam. foofu ci France la tàmbuli ab liggéeyam ci thème bii mu war a ànd ak ñun muy jumtukaayu xarala yu yees yi. foofu la ko tàmbulee liggéeyee, waaye mu doon liggéey ak waa finance rek. mu liggéey ak ñoom diirum 2 at. ginnaaw bi la yokk ab liggéeyam ci wàllu wi muy jumtukaayu xarala yu yees yi, waaye du waa finance rek, waaye di liggéey ak ñépp. ginnaaw bu mu fa defee juróom-ñetti at ngir di liggéey foofu ci France, la dellu si waat ci réew mi ngir jariñ am réewam. ci la ñibbisi nag ngir liggéey. yàlla dimbale ko mu créer entreprise ci ba tey wàllu wi mu war a waxtaan ak ñun muy ci wàllu jumtukaayu xarala yu yees yi. boobaak léegi toll na ci fukki at ngir muy taxawu ay entreprise ci lépp loo xam ne da leen di jëmale kanam ci wàllu wi ci biir réew mi, waaye lu génn biir réew mi it dafay liggéey. lu mel ne wala fu mel ne Cameroun, Côte d'Ivoire, France, yooyu yëpp dafay def ay liggéey. yàlla dimbale ko it ñu tànn ko mu jiite li ñuy wax seen startup. moom mii mooy ki nga xam ne moo ko jiite, muy soutenir wàllum entreprise yi ci lépp lu leen mën a jëmale kanam. ba tey yàlla dimbale ko ñu tànn ko boole ko ci 2 fukki nit yi nga xam ne ñooy xelal gouvernement bu Sénégal ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu jumtukaayu xarala yu yees yi, muy lépp lu jëm ci wàllu digitalisation. moom mii bokk na ñi nga xam ne ñoo ciy xelal état bu Sénégal. waaye nag moom
li ko gën a soxal dëgg mooy dimbale ak jàppale mboolem entrepreneur yi bañ mën a àgg fañ gën a bëgg lépp loo xam ne jëm na ci wàllu éducation muy jàng ak jàngale wala wàllum santé wala naka la nit ki di def ba mënal boppam waaye passé mënal boppam mënal am réewam yàlla dimbale na ko ci mu ciy tàggat ay nit ba yàlla di ko ci defal ndimbal yu bare bari kon sëñ Mamar Diop moomu lañ war a ànd ak jataay bi tey bi muy ñëw niñ ko waxee taalibi dëkk bi la mu ànd ak sëriñ Koso Mbakke sëñ Koso Asulo moom sëñ Koso Gànnaar ak sëñ Modou Awa Balla moom sëñ Xaadim docteur ak sëñ Koso Gànnaar moom sëñ Bachiru Asulo waaye it mu ànd ak xaritam nga xam ne dañuy ànd di def lu bare bari wala duñ réeroo ci lu bari muy sëñ Abdul Quddus ak sëñ Njaga Sàmb ñooñu la àndal bi muy ñëw ci jataay bi ngir njëkkanteeg waxtu bi rek xam naa ñu fàttali ne suba incha allah ci gaawu bi danañu dalal Serigne Abdoul Aziz Xaadim Awa Ba muy bàyyi ko Touba war a ànd ak ñun ci tuub ak ni mën a saafara mbooleem sunu xat-xati xol bu ñu àggee ci dibeer ji di fukki fan ak juróom-ñett danañu ànd ak docteur Serigne Modou Babou muy bàyyi ko Louga war a ànd ak ñun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel bu ñu àggee ci fukki fan ak juróom-ñeent danañu dalal Serigne Xaasim Mbakke muy bàyyi ko Touba war a ànd ak ñun ci ay gëstu ak ci taxaw seetlu ci xam-xamu lasraar bu ñu àggee ci ñaar fukki fan ci koor gi danañu dalal Alxaaji Biram Samb muy bàyyi ko Dakar war a waxtaan ak ñun ci ndox mus mën a naan ak ni mu nekkee jafe-jafe bu daj fépp bu ñu àggee ci ñaar fukki fan ak benn nga xam ne mooy tëj ñetteelu ayu bis gi danañu dalal professeur Alxaaji Serigne Modou Dieye moom it muy bàyyi ko Dakar war a ànd ak ñun ci nees war a nekkee cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon kon ñi ngi ñaanal Serigne Momar suñu borom defal ko ak jàppandal ba li mu bëgg a leeral lépp mu leeral ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi asalaamaaleykum jotaay bi. ñuy tàmbalee nuyu ci nuyu bu gën a sell xalifa bi sëriñ Xaadim di ci teg suñu sëriñ Xaadim docteur di ci teg sëñ Cheikhouna mu Alwafa suñu xel di dem ci sëñ Mame Balla Mbacke ndax bi ñuy xam sëñ Alwafa ñu ci sëñ Mame Balla la nga xamee jamono jooju ñu ngi woon France di jàng ñu koy ñaanal fi mu nekk suñu borom njokki leeram ndax bëri na loo xamante ne bu ñu ko nekkee ci yoon bi tey ji am na ci wàll ndax moo ñu doon teg di nuyu mbooleem mbokk taal bi ñëpp ñi ñu xamante ne ñoo ñu fi dalal ak suñ ko so ñu fi indi di kontaan ci nekk fii tamit ndax lii dafa nekk loo xamante ne dañ ko yàgg mbébét dañoo bëggoon lu ñuy liggéey doon loo xamante ne dañ ci mën a jaamu yàlla te mën a jëriñali nit yi donc tey dañuy am mbégte wu ñëw fii di di waxtaan ci mbiru xarala yu yees yi naka la mënee jëriñ doomu aadama naka la mënee jëriñ askan bi ba mu gën a yombal dundin bi li ñu bëgg a tàmbalee mooy indiwaat ko ci loo xamante ne lu yomb la loo xamante ne ñëpp mën ci jot ndaxte dañuy yaakaar yenn saa yi ne xarala yu yees yi dafa nekk loo xamante ne foog nga jàng ju sore pour mën ko jëriñoo wala mu nekk loo xamante ne ay ingénieur lañ ko jagleel maanaam ñu jàng yoo xamante ne dañoo jéggi dayo daal ci wàllu xarala yu yees yi moonte ñun ñëpp ñu ngi koy utiliser bés bu nekk ñun ñëpp ñu ngi koy jëfandikoo saay su nekk ku ci nekk ci ñun mu ngi jëriñoo WhatsApp pour yónnee ay message ci nekk ci ñun mu ngi jot xibaar ci téléphone am mu jóge ci réseaux sociaux ak leneen ku ci nekk ci ñun mu ngi tamit yónnee xaalis wala di si jot xaalis di ko jaarale ci xarala yu yees yi te ñun suñu liggéey ak suñu mbébét doon
naka la ñu mën def ba xarala yu yees yooyu noonu nekk loo xamante ne day jëriñ askan bi jëriñ doomu aadama ku si nekk ci sa bopp ba pare jëriñ askan bi donc mu nekkoon loo xamante ne bu ñun day am solo ñu ñëw yaatal ko xamal nit yi njëriñ bu mu leen mën a amal ba pare mu nekk loo xamante daal day accessible si ñoom lu ñu mën a jot la. li tax mu am solo mooy ne démb bu ñu xoolee ak ñu génn jotoon ci xibaar nekkoon na lu jafe boo soxlee xibaar xëy na mën nañ jàpp jamono yi di yónnee ay lettres ak yeneen boo soxla woon yónnee xaalis wala jot xaalis doon na nekk lu jafe da nga war a dem ba ci yenn bërëb yi ba ci xam-xam boo ko soxla woon di nga dem wëri ji borom xam-xam boo xamante ne moo la koy jàngal ak yeneen ak yeneen tey jii nii ndaw si nekk Daaru Muxti mën na jàng loo xamante ne ndaw si nekk Amérique wala ndaw si nekk France même chose lay jàng ndaxte xarala yooyu si lay jël bu tijjee YouTube wala tijji leneen mën a jàng buñ ko yóbbee ci diine bu ñu tukkiwee dañuy kontaan ndax dañuy gis ne suñu mbokk diaspora ñi nga xamante ne démb fu ñu jàngaloon seen doom seen diine dafa jafe woon jamono ji ak xarala yees yi nit day toll Daaru Muxti ba Touba wala Pakistan di jàngal seen doom yi ndaxte xarala yees yi ñoo koy waral xam-xam boo ak yeneen ak yeneen xarala yees yi tax na ba mu gën a yemb gën a accessible pour nit yi pour ñu mën ko jëriñoo donc pour ñu day am solo ñu ñëw wax xarala yees yooyu noonu li mu indi ci xam-xam leneen la mën a indil askan bi leneen li mu mën a indil askan bi wax nañ wàllu njàng waaye mën nañ ci teg wàllu liggéey ndaxte nit mën na jàng liggéey ci biir xarala yees yi ci internet ak ci ordinateur mën nañ wax wàllu mbay wala agriculture mbay mi nit yi doon def démb ak mbay mi nit yi di def léegi bokkul mbay mi mën na gën a efficace mën na gën a yomb ak xam-xam bi nga xamante ne moom nga jël ci xarala yees waaye njaay mi tamit ak jënd bi mën na gën a yomb ndax bu dul dara ki ngay jokkool pour jënd ak ki ngay jokkool pour jaay mën nga jokkoo ñoom à partir de sa téléphone wala leneen loo xamante ne moom nga comme jumtukaay buñ ko yóbboo ci wàllu santé wér-gu-yaram nit dina toll Daaru Muxti di jëflanteeg docteur bu nekk Dakar wala muy jëflanteeg docteur bu nekk France wala muy jëflanteeg docteur bu nekk États-Unis nit dina am lu ko naqari wala lu ko metti ci yaram ji tey jii nii mu dugg ci internet bi balaa moo gis docteur même bu fekkee ne internet bi yenn saa yi li nga ci am lépp du wér mais di nga am benn tegtal ci li nga xamante ne moom nga am moo lay metti donc ci wàllu wér-gu-yaram tamit xarala yees yi dina am lu mu ciy def bu ñu demee ci wàllu koom tamit ñi ngay jëflanteeg ñi ngay jaay ak ñi nga xamante ne ñoom ngay jënd bu ñu demee ci xarala yees yi dina gën a yomb ci doomu aadama yi donc fànn yooyu yu si nekk dañuy bëgg a gën ko leeral pour que askan bi am na ñoo xam ne nag xare ñu ci ba pare waaye lu ñu bëgg ñun mooy indi ko ba nga xamante ne ñi nga xamante ne daf leen nduróog lu jafe ñu ñeme ko ndaxte gis nañ ne nit yi ci dañuy rawante gis nañ ne loolu tamit bokk na ci lii di tax nit yi seen dundin gën a yomb nit yi tamit mën a régler problème yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonte ci seen biir askan ci seen biir gox donc bu ñuy tàmbalee day nekk wàllu xam-xam wàllu xam-xam tey jii nii koo xamante ne yaa ngi am lu mel ni ordinateur wala téléphone wala tablette boo xasee ba am connexion internet kese donc boo xasee ba am internet kese mën nga jàng sa diine mooy li ma doon wax sànq ajuma bi ñu génn ñu ngi woon Masalikul Jinaan ak benn mbokku taale bi di waxtaan ci ay application nga xamante ne ndaw yaa ngi koy defar dugal ci alxuraan dugal ci téere xam-xam dugal ci xasida dugal ci ay laaj yoo xamante ne yow mi jullit ñi boo soxlaa mën nga dugg ci biir téléphone mën nga dugg ci biir internet bi nga laajte
ci làkkum nasaraan waaye léegi mën nga làkk sax wolof ñu tontu la mën nga làkkit arab ñu tontu la donc jàng xam-xam boobu ñu doon def ñu lootoon ci loolu bu ñu amuloon ku ñu jàngal jamono ji nit dina jël xam-xam dugal ko ci xarala yu yees yi ba kenn ku si nekk fi nga nekk nga mën am xam-xam bi nga xamante ne mu ngi ko soxla si lu jëm si sa diine bu ñu rombee loolu jëm ci xam-xamu àdduna ma jël exemple benn mécanicien boo xamante ji ne war na réparer sama mbokk mi Abdou Khoudous si moom laa koy xool bëri na yoo xamante ne bu suñu oto yi amee jafe-jafe balaa ñoo seete mécanicien moom dugg na si internet bi xool ne ma lii kat nii ak nii lañ koy defaree donc bu ko xoolee ci moom damay jàpp ne mécanicien bi nekk Daaroog bi nekk Ndar ak bi nekk Ziguinchor am na loo xamante ne bu ko soxlaa tey jii nii pour dimbali nit ci otoom ak menuisier bi maçon bi leneen am na lenn loo xamante ne mën na ko jàng ci xarala yu yees yi donc di nga ci jàng xam-xam di nga ci jàng métier te métier bi nga jàng ba pare comme àdduna day wëy nouvelle technologie di dugg ci oto yeeg di dugg ci yeneen loo ci bëgg a xam rek war nga ci mën a fekk donc bu ñu xoolee loolu métier bu si nekk muy mécanicien di menuisier di maçon ba ci docteur ku ci nekk xarala yu yees yi war nañ la mën a indil dara loo xamante ne da lay jëriñ ci sa liggéey ba tax nga gën a mën a dimbali askan bi si li ñu lay sant si li nga xamante ne si lañ la yaakaar donc xam-xam bi daal bu ñu xoolee mooy ne jafeetul am waaw xam-xam bi féetale duñ ko waa tugal ak ñu am alal xam-xam daanaka léegi ku si nekk mën nga xam ba si diine sax bu ñu ko xoolee léegi ñun bu ñuy tooñee dañu kenn mënutul lay am lay de ndaxte boo amul ku la jàngale boo amul sëriñ boo jëlee sa téléphone bi dina am as tuut loo xam ne di nga ko jàng leneen nag boo paree nga dem mottali ko si sa sëriñ wala si sa ustaas boo xamante ne moo lay jàngal donc ci wàllu xam-xam gis nañ ne loo ci bëgg a gis di nga ko si gis am na nag ay limitam waaye yooyu dañ ci ñëw si balaa ñëw tànk donc ni ñuy waxee ne sànq ñu ngi wax ne alwafa mi kat daa mel ni université ndax xeetu xam-xam bu nekk nit na ak jàng maa ngi wax sànq ne bi may xam alwafa fukki at ci ginnaaw la maa ngi ko xamee bitim réew waaye tamit mën nañ jàpp ne xarala yu yees yi technologie bi tamit université la nit mën na ci jàng lu nekk da nga ci jàng diine da nga ci jàng métier da nga ci jàng leneen nag leneen loolu ci wàllu xam-xam bu ñu jàllee ci wàllu entrepreneuriat maanaam am liggéey bu ñu ko jëlee ci nit yi nga xamante ne jënd ak di jaay tey jii nii ku nekk biir Dakar mën na am loo xamante ne dina xa jaay waa Daaru mën na xa jaay waa Daaru te tànkam du ko teg Daaru Muxti mën na xa jaay waa Touba dina xa jaay bitim réew te du fa teg tànkam nit dina jafar yére jaay ko bitim réew nit dina mbay jaay ko bitim réew te loolu xarala yees ñoo koy waral ñoo leen koy yombal ñu leen koy yombalee mooy ne yow ci tàmbali bi déjà pour nga ut ñi nga xamante ne ñooy jënd say li ngay defar say produit mën nga dugg ci xarala yees ci réseaux sociaux yi ut fa ay clients loolu daanaka suñu mbokk yi moom yaakaar naa ne xarañ nañ ci ñenn ñi ñu ngi jaay ci Facebook ñeneen ñu ngi jaay ci réseaux sociaux yi Instagram ak yeneen te ñu ngi jaay ba di jaay bitim réew te bu ñu xoolee ba xool loolu njëriñ la ci ñun ndaxte suñu xam-xam suñu li ñuy defar ci dëkk bi boo xoolee mën nañ ko jaay suñu mbokk yi nekk bitim réew waaye mën nañ ko jaay ñeneen ak ñeneen tamit soxlawatuñu intermédiaire soxlawuñu kenn koo xamante ne day ñëw jël suñu ceeb wala jël suñu gerte wala suñu lenn di ñu ko jaayal mën nañ ko jaay comme loolu ak si directement ci dëkk bi ba pare mu jëriñ donc mën nga jënd mën nga jaay ci xarala yu yees yi te mën nga it ci wàllum entrepreneuriat gis ñi nga xamante ne nañu la ci jàppale ñun ñi féetee Dakar dañ koy gis lu bëri na ay programme yoo xamante ne nguur gi da ciy jàppale entrepreneurs yi pour yombalal seen liggéey yooyu noonu pour nga mën ci jot boo nekkee bitim réew pour nga mën ci jot boo nekkee beneen région bu dul Dakar
di la koy yombalal mooy nga mën a jokkoo ñoom ci xarala yu yees yi donc jàppale boobu dëkk bi di jàppale doomu réew yi ci entrepreneuriat warul yem ci nekk waa Dakar kese pour mu àgg ci ñeneen ñi lenn rek lañu gis comme pexe bu gën a yomb fi ñu toll mooy jaarale ko ci xarala yu yees ba nga xamante ne ku ci nekk information bi di nga ko jot pour mën a xam ne lii kat yow mën nga ci jëriñoo ndaxte doomu réew mi nga comme keneen ba pare rek nga mën ko topp jot ci xéwal bi nga xamante ne mooy xéwal bi nga xam ne moom lañ lay jàppale ci sa liggéey ndaxte loolu it ñu koy defaluñu loxo réew mi lañ ko defaral ndaxte loolu lépp mooy suuxat koom-koomu réew mi donc doomu réew bi nga xamante ne dafa nekk di liggéey loo xamante ne day gën a defar réew mi kooku yoon la nguur jàppale ko ndax nguur ñoom la fi nekkal donc boo xoolee si jënd beeg jaay bi xarala lu yees yi dina la yombal si li ngay def si jëflanteeg ñi nga xamante ne ñoo la mën a jàppale muy nguur di ay partenaire xarala lu yees yi dina la jàppale donc li ngay liggéey waratul yem si gox bi nga nekk kese dafa war a dem beneen réew parce que ñu nit bu ñu xoolee ñu ngi jënd ay ordinateur ñu ngi jënd lu nekk yu jóge beneen réew donc war nañ ñun tamit suñu xam-xam ak li nga xamante ne ñu ngi koy defal suñu dëkk ñu mën ko jaay ndax ñu jëflanteeg ñoom comme bi di dem ak di ñoom mais bañ a di dem kese loolu mooy ñaareelu partie bi ñetteel bi xam naa dina soxal sama yenn xarit yi mooy wàllu agriculture wàllu mbay ñaar benn bi mu ngi tàmbali si li ñu njëkk a wax mooy jënd bay njaay bi waaye bu woysee jënd ak njaay bi nit yi léegi bu ñu bëggee xam ndax garab bi ñu yor dafa feebar dafa tawat wala dara daf ko dal xarala yu yees yi dañuy jël seen téléphone wala seen ordinateur photo ko bu ñu ko photowee mën a xam lu xew ci garab bi ndax dafa feebar li nga ciy gis ndax loo xamante ne lu ñuy faj la ak la na koy faj si xarala yu yees yi tamit si la ñuy xool pour xam météo bi waaw si la ñuy xool xam météo xam ndax dina tawam du taw xam ndax dina am naaj ak du am naaj xam tamit suuf si nu mu mel ca Dakar am nañ benn sart bu tudd tool bi boo xamante ne li muy def mooy ne day jël image yu satellite yi donc daa mel ni ay nataal photo yu jóge ci satellite xool suuf nee la suuf si nii boo fi bayee lii dina dox ba pare nee na jamono ji kat boo ko ci bayee dina dox ndaxte ne période bii dina am taw loolu suñu mbokk mbaykat yi dina leen dimbali balaa ngaa jël sa jiw di ko def ci suuf si te du nekk jiw ji nga xamante ne moo fa baax wala nga ne da nga fay bay dara te mu wóor ne nawet bi kat balaa moo egg si dina def ñaari weer loolu dina la jàppale ba nga xamante ne li nga sa mbay bi daal dina gën a baax dina gën a ni koy waxte rentable ndaxte di nga xam lan nga war a bay kañ nga ko war a bay te boo ko bayee tamit dinañ la war mën a wax kan nga ko mën a jaay ak fan nga ko mën a jaay te loolu jamono ñu toll nii am nañ ay entreprise yoo xamante ne sànq ñu nga waxu start-up mooy entreprise bu bees bu ñuy soog a créer li ñu leen gën a xàmmewee tamit mooy ñoo xamante ne dañuy utiliser xarala yu bees yi lu bëri te dañuy tax ba nit ki liggéeyam gën a yomb gën a jëm kanam te ñooñu noonu jamono ji da nga si am ay ndaw Sénégal ñoo xamante ne ñu ngi def loo xamante ne ñu ngi koy jaay ji bitim réew seen xam-xam boobu bitim réew la ko nit yi di gën a jëriñoo daw si may wax nii Côte d'Ivoire ay Éthiopie ak yeneen dëkk la ko nit yi di xëccoo ci ay projet yoo xamante ne ay organisme yu mel ni Banque mondiale sax dañu ñëw jël si xam-xam boobu noonu pour yóbbu ko ci yeneen dëkk pour mu jëriñ baykat yi yooyu ñun bu ñu ko gisee dañ naan xam-xam ko yooyu war nañ fexe ba mu laaw ba suñu dëkk suñuy baykat mën ko jëriñoo balaa ñooy dem di dooleel baykatu beneen dëkk ñu dooleel suñu ay baykatu dëkk am na yeneen ak yeneen sax ñu mën a yokk ci wàllu mbay mi bu ñu rombee wàllu mbay mi ñu mën a àgg ci wàllu koom yónnee koom ak jot koom et bu ñu rombee wàlle jumle yónnee koom ak jot koom sax wala naka ngay gérer wee sa entreprise boo amee entreprise boo xam ne ni ci ngay liggéey naka ngay fexewee ba mu dox bëri na ñoo xamante ne nag ci sama xaritu bawal bawal yi ñoom li ci bëri mu ngi seen bopp
soxlawuñu xarala yu bees yi pour xam ndax li ñuy jaay jar na soxlawuñu pour xam ku leen yoreel bor ak yeneen waaye ñun bu ñuy dugg ci marché yenn saa yi di xool bëri na ay xuloo yu ñuy fekkee yoo xamante ne li koy waral mooy ameel nga ma ameloo ma fay nga ma fayuloo ma te loolu noonu gis nañ yoo xamante ne ci xarala yees la ñuy def loo xamante ne sëñ Abdou mi kat bu ma yoralee dama ko ciy bind bu waxtu fay ko jotee soxlul may dem ci moom dina am message boo xam ne moom dina ko jot bu ko ne ameel nga sëñ Mamar kat nangam mën nga xaa yónnee bu boobaa xuloo du amati sama diggante maa moom na boo xoolee njaayeen la may jógeen bëri na lu ñu xuloo mën na ko bëri na lu ñu xuloo surtout ci weeru koor ci wàllu ndogu bi bu jotee waaye li ko ëpp tamit xaalis ndax njaay mi bëgg a xaalis bawal bawal bu mag la donc yooyu noonu da ngay gis ne xaral yee si dina tax ba nit yi seen jëflante commerce dina gën a yomb balaa loolu sànq maa ngi doon wax wàllu jënd ak jaay ki nga xamante ne mu ngi jaay ba pare mën a am ci registre am ci ordinateur am wala tablette am wala informatique am lii mu jaay yëpp am li mu jënd yëpp dina mën a xool kat ba xam ne lii kat bu ma koy jënd dem ci ma paate mi moo gën yomb ndaxte bu ma xoolee ñaar ñetti at yi may jënd ci moom la jënd bi gën a yombee donc mën naa dem ci moom fi lay gën a yombee njaay mi kat mën naa xool ne bu ma defaree gerte jaay ko jamono ji période bii nii wala jaay ko telle région moo gën a yomb donc ni may gérer wee sama entreprise xarala yu yees mën na ma ci jàppale mais yamul foofu man dina ma jàppale sama jëm bopp waaye bu ëllëgee bu ma soxlaa financement sànq maa ngi wax waxu financement yi nga xamante ne nguur dina ko jox bu dul nguur am na ñeneen ñoo xamante ne seen yéene mooy jàppale ñi nga xamante ne ay entrepreneur lañu bu ñu ñëwee bu ñu xoolee koo xamante ne yàgg na liggéey te liggéeyam tamit mu ngi ciy góorgóorlu di ci am ndam jàppale kooku kat mooy leen di gën a yomb moo leen di gën a motiver te jàppale koo xamante ne day soog a tàmbali même su ko amee pas-pas te moo leen di gën a yomb motiver jàppale koo xamante ne it mu ngi koy def waaye doxul ndaxte jàppale kii doxale kat mooy li gën a neex mooy gën a wane njëriñu li ngay def donc bu ko defee ñooñu bu ñu ñëwee muy nguur ak di keneen li ñuy def mooy ne dañuy xool yow mii borom entreprise yow mii am sa business ndax yaa ngi góorgóorlu ndax mu ngi dox te duñu ñam si nga wax leen ko ñu gëm la banque bi sax boo fa demee te yorooy kayit xaw ma na da ngeen ko seetlu balaa ñu laa lebal lu si ëpp daañ ñëw ci gox bu ñëw ci gox bi xool sa magasin xoolal moo fa nekk xayma ko bu ñu ko defee dugg si ñaari boutique baa ñett ne boutique bii kat ku xam moom laajte mel ni ko xamul bu ko defee mu wóor leen ni kii nga xamante ne moom lañ jël jox seen koom pour jàppale ko mu wóor leen ni kii fi ñu wax ne moo fi nekk moom moo fi nekk yàgg na fi lu ñu fekk ci magasin bi bés bu ñu soxlaa suñu koom dinañu xam ne delloo te këyit yi mu ñu wane na ne yàgg na ci liggéey bi donc kii kat mën nañ ko jàppale ndax xam nañ ne yàgg na ci liggéey bi bu ñu ko jàppalee mu gën a jëm kanam donc kii nekk ci entrepreneuriat ki nga xamante ne mu ngi liggéey pour boppam pour goxam xaral yu yees yooyu dina ko jàppale tamit ndaxte ne dina tax mu am information bi nga xamante ne mooy yombal nit ñëw wóolu ko liggéey ak moom mooy yombal nit ñëw investir ci moom mooy yombal nit lebal ko xaalis pour mu liggéey ak moom ñaari mi di ko wax mooy wàllum kii di investir waaye tudd naa léegi ki nga xamante ne daa ñëw comme partenaire kii di ñëw comme partenaire pour liggéey ak yow li si ëpp da ngay soxla mu lebal te pour mu lebal la lii banquier bi di xool rek moom lay xool kii kat ndax yàgg na ci liggéey bi muy liggéey kii kat ndax am na ñu muy jaay ndax mën naa xool ci kayam ba xam ne bëri na ñoo xamante ne ñu ngi jënd ci moom bu mu wóor ma ne bu mu ko lebalee sama marchandise bi du yàqu ci entrepôt dina ko mën a jox dina ko mën a jaay ba mën maa fay donc ki nga xamante ne day jëflante ak yow lu ci bëri surtout bu nekkee ku la xamul jóge bitim réew wala beneen dëkk day soxlawoo mu leer ko ne li ngay liggéey am nga ci yàgg nga ci am na ci loo xamante ne leer na ko ne mën nga ko ba tax mu lay wóolu mën la jàppale te loolu noonu yëpp bu ñu xoolee mooy li nga xamante ne mooy jàppale
entrepreneur bi ba liggéeyam mën a gën a jëm kanam toujours ci entrepreneur bi li ma wax yëpp daa jëm peut-être ci wàllu mbay ak wàllu commerce mais bu ñu demee ci sàmmkat yi ñoom it xaral yu bees yi dina leen jàppale ndaxte bëri na ñu ñuy dégg ñuy ñaxtu ci sàmm bu ñuy sàcc wala ci sàmm bu réer wala boobu tamit da ngay gis ne xaral yu bees yi dina tax nit mën a takkal mala bi benn collier boo xamante ne bu soriwee wala bu nekkee fenn ni nga ko mën a gis di nga mën a xam fan la mën a nekk topp ko ni sa téléphone di réeree nga mën ko topp ba xam fu mu nekk noonu la sa mala mën a réeree nga topp ko ba xam fu mu nekk ñu ngi koy def ci ay collier waaye mën nañ ko def tamit ci loo xamante ne dañ koy def li tubaab bi def ñu koy wax ci suufu der bi nga xamante ne sa nag ba sa xar mën nañ am loo def ci suufu der bi ba nga xamante ne bu ëllëgee bu la réeree xam nga nan nga xay toppee xam nga nan ngay seetee ba gis fu mu nekk te bu ñu xoolee ne yeneen di sa dak yi dina def ay centaine de milliers ci suñu koom donc loolu lu am solo la nga mën a sàmm sa alal ba nga xamante ne nit du la si lor nit du ko mën a sàcc ba mu réer donc ñetteel boobu noonu moo doon xaw ma ñeenteel bi mooy ci wàllu koom bu ñu rombee wàllu koom dem ci wàllu information foofu nag ñaar dafa am wàllu information di nga am information boo xam ne dafa baax waaye bëri na jamono ji information boo xamante ne mu ngi jaar ci xarala yu yees yi te du lu wér te foofu nag foog ñu bàyyi ci xel mais balaa maa egg ci wàllu information mooy xibaar boo xamante ne wér nag wérul ñu tàmbale ci xibaar bi nga xamante ne mooy xibaar bu wér bi ci wàllu xibaar xeetu xibaar bu nekk daanaka léegi mu ngi ci xarala yu yees yi te xibaar boo xoolee sax daanaka mën nañ ne ci li gën a am solo ci àdduna la bokk boo waxee xam-xam ba pare li ma fi wax sànq ne nit buy yor entreprise ñu ngi jàppale ay doomu réew mi ci seen entrepreneuriat nit ku ko yëgul mënul xam ne loolu am na mënul mel ni ki nga xamante ne yëg na ko donc xibaar boobu noonu dafay am solo nit ki am ko xibaar tamit weesuwul gox am par exemple feebar ñu war a tasaare xibaar bi bëgg ñëpp yëg ko pour éviter mu mën leen a lor donc xibaar dina am solo nit xam ko nit yëg ko te xaral yooyu seexee waral te du yem ci ñaar yooyu noonu moo wax muy yëg information boo xamante ne dina la jëriñ ci sa liggéey mën na nekk information boo xamante ne dina la jëriñ ci sa yaru doom dina nekk information boo xamante ne dina la jëriñ tamit ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen ak yeneen waaye foofu dañuy sonj tamit askan bi ndax léegi bëri na loo xamante ne seetlu nañ ne xaralu yees yi ni mu baaxee noonu la bëree ay loraange yi mu am ci nit yi ndaxte nit dina dégg information boobu du baax mu dem jëli ji dem jëfi ji dara loo xamante ne dina ko lor ba mu lor askan bi ndaxte li ñu ko jox ci information baaxul donc day baaxoo information yi nga xamante ne ñu ngi koy jot ñu koy jëlee ci ay béréb yu wér réseaux sociaux yi bëri na ci ay information yoo xamante ne baaxul bëri na si ba ci wàllu wér-gu-yaram damay gis souvent ñu yónnee ay saafara ay remède naan la lii ak lii kat day faj nit donc yooyu day baax ñu si def attention ñu koy moytu nekk na tamit loo xamante ne nit dina ko utiliser pour def manipulation bu ñu xoolee at yële ñu génn di ku mel ni Amérique amoon nañ seen benn njiit président Barack Obama boo xamante ne ñu bëri dañ doon wax ne li yokk ci li ko fal mën nañ ne ci réseaux sociaux yi la jógee lu tax parce que bi ñuy def seen campagne bi dañ ko jaaree ci réseaux sociaux yi xool ne xale yi ci la ñuy nekk fa la ñuy gën a jokkoo wax nit yi donc information bu ñu bëgg a jàllale influence bu ñu bëgg a def jëmale nit ci benn boor ak leneen boo xoolee
fa lañ ko doon defee ba ci yenn élection yi sax boo xoolee dañu naan am na manipulation yoo xamante ne nit bu buggulee sa dëkk mën na ko jaaree ci xarala yu yees yi pour jàllale information boo xamante ni du dëgg wala indi jafe-jafe ci biir dëkk donc day baaxoo ñu bàyyi ci xel tamit te xam fan ñu jëlee information moytu information bu ñu jot te jàpp ne information boo xamante ne dëgg la moytu information bu ñu jot tamit jëfee ko ndaxte yenn saa yi dina nekk information yoo xamante ne ni dañuy lor doomu aadama ba ci dëkk tamit bu ñu xoolee doxalinam mën nañ jàpp ne information boobu ñuy jàllale mën na nekk information boo xam ne mën na soppi nekkinu dëkk ñun dañ koy jël ci wàll bi ñuy liggéey bu ñu bëggee yee xale yi ci entrepreneuriat lu ci ëpp ci information bi ngeen di jàllale pour jàngal leen wala pour soññ leen wala pour yóbbu leen ci benn bërëb ne leen dëkk bi kat jamono ji soxla nañ ay nit yuy liggéey ci énergie soxla nañ ay nit yuy liggéey ci mbay soxla nañ ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey ci santé wér-gu-yaram lu ci ëpp ci influence boobu ñuy def nga di ñoom di influence bu baax boo xoolee ci xarala yees dañ koy jëfle ndax mënoo jug gox goxaan bu nekk nga dugg fa wax ndaw ñi ni ngay def mooy dañ koy jaaree ci xarala yees yi pour wax leen ne dëkk bi kat jamono ji jàppale bi ñuy jàppale nit yi jàppale yi ñuy jàppale ndaw mi pour ñu liggéey ñu ngi ko jëmale ci domaine yi ñu ngi ko jëmale ci secteur d'activité yi di santé de agriculture de éducation bu ko defee da ngay gis ne xale yi ñi nekk ci biir université yi ñi nekk ci konjaak gox-goxaat yi bu ñuy xalaata liggéey bu ñuy xalaata créer entreprise wax jooju ñu doon waxoon dina influencer ba tax ñoom dañuy tàmbali ci loolu noonu pour régler problème yi nga xamante ne mooy problème mu askan bi problème yi nga xamante ne problème mu dëkk bi loolu wàllu influence la bu ñu demee ci wàllu xam-xam tamit pour jàngal leen ni ñu waxee sànq wàllu jàng xam-xam dañuy gis ne bu ñu leen bëggee jàngal xam-xam yu bëri yoo xamante ne moom la nit ki soxla ci wàllu entrepreneuriat dañ koy tas def ko ay téere waaw ay module lañ koy def mais mën nañu wax ne ay téere la nga gis ne xale bu xam-xam bu nekk mën nañ jël diir boo xamante ne dañ jël ay bés boo xamante ne ci bi part dañ naan finance la ñuy wax waaye naka ngay gérer sa koom bu ñu jëlee beneen ay bés ñu jàngal leen naka ngay utee ay client wala naka ngay utee ay fournisseur ñoo xamante ne ñoo lay jaay bu ñu demaatee tuuti jël beneen ay bés boo xamante ne dañ leen di jàngal naka la ñuy jëfandikoo xarala yu bees yi pour ñoom seen jëm bopp gérer seen ay entreprise ak mën a am information léegi boo xoolee xam-xam bi tàmbali na école tàmbali na sax avant ci xam-xam xam sa diine tàmbali na foofu bu pare xamal la sa dëkk sa réew jàngal la boo tàmbalee liggéey ñu commencé la tamit influencer wax la lan la réew mi soxla bu pare li nga xamante ne moom nga nekk ñu la si tàggat domaine bu nekk ñu former la si ba nga xamante ne li nga am information loolu noonu ñu def ci loolu mën nañ ko indi rek tegaat ko ci wàllu mbay mën nga jël nit tamit jàngal ko suuf jàngal ko arrosage jàngal ko boo ko joxee matériel naka la koy jëriñoo jàngal ko naka lay jëriñoo xarala yu bees yi pour jaay pour jënd ak yeneen donc wàllu information ñu gis ne am na ci solo loolu ndax mooy tax nit ki jot information bi boobu mën na nekk xam-xam information bi mën na nekk opportunité loo xamante ne lu mu mën a jëriñoo la information boobu mën na nekk tamit loo xamante ne lu koy lor la loo xamante ne dañ ko si jàngal pour mu moytu ko donc loolu mooy ci wàllu information leneen lu ñu bëggoon dolli ci xarala yees yi te léegi ñu seetlu ne bëri na ci kër yi mooy ne xam naa ne parents yi soxna yeeg ci kilifa yi tamit dina xaw a yëngal loolu mooy ne bëri na jamono ji lu ñuy jox ordinateur yi ak téléphone yi suñu doom yi te mu neex ñu naqar ñu dinañu
wàññil dara mooy ne xale bi dina nekk ci téléphone bi ñu si bëri jàpp nañ ne xale bi mu ngi jàng ci téléphone bi waaye mu ngi loorooyee tamit ci téléphone bi ndaxte ñaar ba ñett a ngi ci biir xale bi ñu bàyyee téléphone bi ñun xamuñu lan la téléphone bi di wane mën nga jàpp ne xale bi mu ngi jàng beneen làkk mu ngi jàpp ne mu ngi fo mu ngi concentré wu waaye information bi nga xamante ne sànq maa ngi wax influence information bi nga xamante ne yow bëgg nañ ko dugal comme influence sa dëkk buñ ko jaaralewul école ñu ngi koy jaarale ci xarale yi ci écran boobu xale bi téye nga jàpp ne mu ngi foo di seetaan ay dessin animé fekk ne am na leneen loo xamante ne ñu ngi ko xëy dugal ci bopp bi di ko ci tàggat te du doon li nga xamante ne yow waajur bi moo la gënal leneen mooy écran boobu xale bi di nekk du loo xamante ne da koy dimbali ëllëg pour mu jàng pour mu mën a concentré wu ndaxte bu ñu xoolee lu si bëri lu ñu nekk ci réseaux sociaux yi bu ñu xoolee YouTube ay vidéo yu ndawaan ñoo fay nekk bu ñu nekk ci réseaux sociaux yi ay vidéo yu ndaw ñoo ciy nekk vidéo yooyu noonu dañ leen defar ba nga xamante ne nit ki yow boo koy seetaan chaque minute wala ñaari minute jox nañ la information bu bees boo xamante ne daa mel ni lu lay yee daal lu lay excité donc da ngay yàgg di nga mën a jël sa téléphone ne da nga ciy def 2 minutes 3 minutes mais di nga fa def waxtu di nga jékki-jékki sigi gis ne def nga fa waxtu ku si nekk si ñun boo moytul dal na la ci ay mag léegi loolu noonu ñun ñi nga xamante ne am nañ ràññee xam temps bu ñuy passé boo ko jëlee yóbbu ko ci xale boobu noonu xamul mën na toog ñeenti waxtu ñeenti waxtu nekk ci écran bi tàmmul jël téere jàng di liir tàmmul nekk ci information boo xam ne dafa gudd boo xamante ne da koy indil xam-xam li mu tàmm mooy yooyu information yu ndaw noonu nga xam ne moom lañ koy jox nga xam ne bopp bi si loolu lañ ko nañu koy waxtee si loolu lañ ko préparé loolu la xam bu ko defee xale boobu boo ko yóbboo école du mën a toog jàng ndaxte tàmmul toog jël benn information yu ko xëy jàngal mu yomb ci moom xale yi jaarale daara dañuy doon faral di seetlu bu ñu ñëwaan dañuy romb parce que jàng bi dafa gën a yomb ci ñoom tàmm nañu jàng tàmm nañu déglu emmagasiner information bu bëri delloowaat ko donc xarañ nañ ci jàng xale yi léegi nag information bi ni leen koy joxee tax na ba seen bopp bi bu ñu demee ci classe bi du ñu mën di toog concentré wu jàng bu ko defee ñu yaakaar ne xale bi dafa bañ wala dafa réew wala leneen fekk ne du loolu bopp xale bi lañu soppi ba nga xamante ne xale boobu noonu mënul jàng te ñooñu ñu indil xale lu yees yi indil ñu application yi bu ñu demee seen i dëkk ñoom ñi ko defar seen ay doom duñ koy utiliser duñ ko jëriñoo dañ leen koy tere wala bu ñu koy utiliser bu ñu koy jëfandikoo dañuy tànn lan lañ ciy dugal ci xam-xam pour que mu nekk loo xamante ne day jëriñ seen askan jëriñ seen i doom jëriñ seen réew ba ëllëg ñu mën a jëriñ seen dëkk donc fan yi maa ngi doon dégg gëjoon naa xool information yi ndaxte daa bëri xadar mais maa ngi doon waxtaan ak seen benn mbokk taalibe mu naan ma jamono ji ndaw yaa ngi mer ci li ñu ne te ñuy réguler tënk lii di jàll ci réseaux sociaux yi man na bokk naa ci ñi nga xamante ne ànd naa ci bu dul ci mag yi ñu def ko ci ndaw yi ndaxte gaa ci la ñuy rawante baa njëriñ ju bëri mu ngi ci waaye bu ñuy xool loorange bi nekk ci xale yi bëri na lool bëri na ay feebar sax yu ñuy gis ci xale yi yu xaw ndiruk autisme nit yi naan xale bi dafa am autisme wala teelul wax wala jeneen ak yeneen wala teelul làkk yaakaar ne xale bi dafa tawat fekk ne tawatu ndaw soosu xale boobu noonu boo ko jëlee yóbbu ko daara bu fa yendu soo ba ngoon nekk ay moromu xaleel di làkk bu ñu bisee bu fa defee weer yu gis soppi mu uteeg xale bi nga xamante ne dañ ko bàyyi ci écran yi donc loolu noonu ñu ciy sonj askan bi di sonj tamit waajur yi ndaxte gaa am na lu ci nekk luy jëriñ nit yi di jëriñ ndaw ñi mais ñu bàyyi xel ne loraange la ci ndaw ñi loraange boobu mu nekk ci ndaw yi mën naa ko indaale tamit ci mag yi
ndaxte bëri na ay man sànq ñi nga wax ne ci wàllu informatique laay liggéey bëri na entreprise yoo xam ne dañ fay dem gis ne yow di nga jël ay nit di leen fay teg leen pour ñu liggéey boo ñëwee ci bërëb bi au lieu que ñuy liggéey ku si nekk yaa ngi ko fekk mu ngi téye téléphone am nekk ci réseau yi bu ci nekkoon di def lu am njëriñ di jàng lu koy jëriñ moom mbaa muy jàng luy jëriñ entreprise yi mbaa muy def luy jëriñ entreprise yi ñu ne waaw waaye li ci ëpp ay caaxaan lañ ciy nekkee ay fo donc da ngay xool ne boobu ñun dañuy woo nee ñu ñëw leen kat suñu internet bi ngeen tëjal ñu ko ba nga xam ne yenn information yi yenn contenu yi yenn application yi nit du ko mën a tijji ci biir liggéeyukaay bi donc ni mu amee loraange ci ndaw li noonu la amee loraange ci mag bi nga xamante ne mooy ci bërëbu liggéeykaay te jëriñoo ko li nga xamante ne noonu la ko war a jëriñoo pour jàng moom gën a jëm kanam ci liggéeyam jëriñoo ko pour jëmale kanam bërëb bi muy liggéey bu ñu wàccaatee tuuti dem ci ndaw ñii di jàng noonu nañ xale yi après ñu wax ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci entreprise bi di liggéey mais ci diggante bi nit nekk na ci daara ci école di jàng ñu xool ne yenn dëkk yi mel ni Danemark dugaloon nañu bu baax ay tablette ak i ordinateur ak téléphone ci seen i jàngale ba gis njëriñ bi lu ñu ne nag amul njëriñ donc gis nañ njëriñ bi gis nañ ne xale yi soxla wootuñu professeur yu bëri am na xam-xam boo xamante ne dañu koy jekku ndaxte soxlawul ngay dem bërëb bu sori li nga soxla jàng mu ngi ci sa ordinateur waaye seetlu nañ tamit ne li ma doon wax sànq ci concentration am nañ ko ci jafe-jafe ci xale yi parce que am na loo xamante ne xale yooyu lu ñu am xam-xam mu ñoo leen teg ci benn jafe-jafe ñu sëgg si yàgg ci ba soppi loolu noonu jëriñ askan jëriñ ñi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe jooju ba tax na ñoom ñi ci gënoon avancé ci àdduna bi léegi dañ see reculé dañ kaa retiré waat ci seen ay école ba tax daara ñu yor xale yi léegi wàññi nañu seen li ñuy jëfandikoo xarale yu bees yi li ñuy jëfandikoo ay tablette li ñuy jëfandikoo ay ordinateur ñu jóge foofu dem ci mag yi bu ñu demee ci mag yi bu ñu demee ba retraite li ñu doon wax sànq ci ndaw li moo nekk ci mag yi tamit xel dafa soxla ñu koy tàggat ndaw bu xale bu mu nekkee ndaw fi ngay def dara ci xel ni mu mën kaa jàpp bu gaaw nit ki buy dund di màgg ni ngay tàggatee yaram noonu ngay tàggatee sa xel boo toogee lu yàgg jàngaloo sa kaamil jàngaloo sa alxuraan di nga fàtte boo ñëwee pour jàngaat dina metti ci yow xelul mag tamit noonu la mel te dañuy seetlu ne bu ñu duggee ci kër yi mag yi bu ñu demee retraite dañ leen di bàyyi ñu nekk lu bëri ci téléphone yi dina jafe nag boo tombee ci mag bu tàng xol bu mel ni sama waajile nga mën a nangu téléphone am waaye bu ñu bëggee sàmm suñuy waajur jàpp nañ ne baax na ñu bàyyi xel ni ñuy jëfandikoo téléphone yeeg tablette yi ndaxte li yoon noonu muy def ci xelu xale bi nga xamante ne ni xalaatatul dara defatul dara moom daa nekk di jot kese information di recevoir noonu la xëy defee ci xelu mag bi nga xamante ne jëriñootul xelam jëriñootul yaramam ni yaram bi di la caxee noonu la xel bi di la caxee ba tax ñuy dem ci mag yi naax bu gën a gaaw donc ci boor boobu tamit ñu bàyyi ci xel ba fexe ba loraange boobu noonu ñuy moytu ci xarala yu yees yi ñu bàyyi ci xel ci nit ki fi mu juddoo ba fi muy màggee donc bëri na lu baax lu muy indil askan bi waaye loraange yi tamit dafa baax ñu wax ko pour que nit ci bàyyi ci xel taxte bëri na ñoo xamante ne dina leen loraange boobu noonu. fi may tëjee mooy benn application boo xam ne xëy na am na ñu ko dégg ci yéen wala ñu koy jëriñoo mooy xale li ñuy wax intelligence artificielle ay ChatGPT ak yeneen xaw ma ndax am na ñu ko fi xam ñu koy jëriñoo
bu amee ma xool ndax am na ñu xam waaw boobu tamit dafa baax loolu ñu bàyyi ci xel di ko jëriñoo ndax lépp looy mën a laaj doomu aadama ci xam-xam démb xam-xam dafa doon dem wari ji internet fi nga xamante ne fa la nekk maanaam bu ñu la boo xamulee ban adresse nga war a bind pour jot information bi pour am xam-xam bi xam-xam boobu mënoo ko xam mënoo fexe ba am parce que xamuloo yoon bi jamono ju ñu toll nag am nañ loo xamante ne ci informatique seen xarala yu yees yi boo waxee kese waxuma boo làkkee wolof de boo làkkee nasaraan wala anglais de boo waxee sa làkk mën na la tontu ci sa làkk bi sax foog ma prudent ci dafay sa làkk yenn application yi mais boo làkkee nasaraan nga laaj ko mën na la jox information boo xamante ne boo ko soxla woon dégg di nga wër ji xam-xam ba sonn wala di nga wër ji téere boo jotee téere bu def ay junniwu page nga wër page bu mu nekk information boobu léegi nii boo ko soxlaa boo tijjee sa téléphone nga laajte ko day nekk loo xamante ne da nga koy jot te loolu mooy li nit yi di woowee intelligence artificielle nekk loo xamante ne tamit dañuy songi nit yi pour ñu jëriñoo ko ndaxte jamono ju ñu toll ginnaaw xarala yu yees yi bokk na ci li nga xamante ne dëkk yi askan yi fa la ñuy rawantee ba ci jàng beeg jàngale bi man mii di wax sama biir entreprise bu ñuy recruter nit pour mu ñëw liggéey fi lenn lu ñuy vérifier mooy ndax da koy jëriñoo ndax ki koy jëriñoo yemul ak ki nga xamante ne jëriñoo ko li nga xamante ne benn ndaw dafay ñëw laaj ma ko nekk xam boo xam ne man sama bopp dama koy wëri ji léegi soxlawu du ma xalaat bu duggee ci internet bi laajte ko ak kàllaa moom la xam mu jot information bi xam loo xamante ne man xamuma ko xam loo xamante ne ni moromam bu nekk beneen dëkk wala bu jàng fukki at xam na ko donc boobu dafa baax nit yi xam ko ñii di liggéey fexe ba miin ko ñeme ko di ko jëriñoo pour seen bopp di ko jëriñoo pour seen njaboot di ko jëriñoo pour seen bërëbu liggéeyukaay buñ ko yóbboo ci xam-xam tamit damay gis ne bëri na jamono ji application yoo xamante ne ni ñenn ñiy déggul arabe pour ñu xam liñ ciy wax dañuy dugg ci application pour lire ko nafar ci français wala nafar ci wolofal pour mën a comprendre léegi ñu gis ne xam-xam bi nga xamante ne woon démb dafa woon ne nit comprendre ko ci arabe bëri na loo xamante ne léegi yomb na ba ci mbindu sëñ bi jamono ji boo ko jëlee dugal ko ci application yooyu nga xamante ne dañu am intelligence artificielle mooy xeetu xam-xam bu bees boobu moom xaw ma ne laa koy traduire ci wolof intelligence artificielle da ngay gis ne day yombal liggéey bi donc tasaare mbindu sëñ bi tasaare njàngalewu sëñ bi tasaare xam-xam tasaare diine gën na yomb te jëflanteex nit yi nekk beneen dëkk yi làkk beneen làkk tamit gën na yomb li koy misaal pour man mooy bi mujj ci wàllu kan bi maa ngi woon Maroc boo jëloon lu mel ni Yango lu mel ni taxi foofu noonu naar yi bëri na si ñoo xamante ne dégguñu tubaab dégguñu tubaab te dégguñu wolof bu ko defee ñun bu ñu duggoon ci oto bu ñu bëggee làkk ak ñoom dañuy làkk suñu téléphone mu bind ko ci arab ñu wanal leen ñoom ñu lire ñu comprendre ñoom it bu ñu soxlaa ñu làkk ko ci seen làkk jox ñu lire donc jëflante bi jokkoo ba dafa waroon gën a yomb suñu diggante ak ñoom ay at si ginnaaw boo doon jël taxi Maroc da ngay fexe mu leer ne taxi bi ngay jël ku dégg tubaab la ndaxte bu dul loolu doo leen déggante te taxi bi nga xamante ne daal tubaab mën nga toog xaar ko lu yàgg doo ko gis léegi taxi bu ñëw mën nga dugg ndax xam nga ne yaa ngi sa application boo xamante ne dina la permettre nga mën a wax ak nit ki ci làkkam mais loolu noonu ma wax ci naar bi boo xoolee sànq ba ñu doon wax ci mbaykat bi tey jii nii boo amee espagnol boo war a jaay sa mbay sa jur
mën nga làkk mën nga làkk ci arab wan ko mën nga làkk ci wolof wan ko mën nga làkk ci français wan ko donc loolu dafa nekk loo xamante ne daa am solo ñu bàyyi ci xel ñu koy jëfandikoo et surtout ñu fexe mu dugg ci biir daara yi ndax dugg ci daara yi moo ne daara yi mooy daara arab yi mais mooy tamit daarawu nasaraan si parce que dañuy bëgg xam-xam bi nga xamante ne ndaw yi bitim réew yeneen dëkk am nañ ko te mu leen di jëriñ ba tax ñuy gën a jëriñ seen dëkk ba tax seen dëkk di gën a jëm kanam mu nekk xam-xam yoo xamante ne ñu nit dinañ ci mën a jot suñuy ndaw dinañ ci mën a jot am na ci ndaw yoo xamante ne jamono ji mën nañu la defaral benn robot boobu bu ñu koy defal soxlawuñu nit ku leen jàngal ci informatique bi dañuy dem wax li ñu bëgg a def ñu wanal leen tegtal leen wax la lan lañu soxla yenn saa yi ñu mën ko jënd ci dëkk bi ba ñu jënd ko bitim réew defar ci loo xamante ne mën nga ko jëriñoo pour soq pour bay pour leneen ak leneen donc ñu gis ne xaraw yi wax nañ ko mooy ni ñu koy jëriñoo démb waaye tey jii nii fi dëkk yi di rawante fii seen guerre bi sax daanaka mën naa ne fa la nekk mooy ci wàllu intelligence artificielle donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax fexe nu mu duggee ci bërëb yi bu ñu xoolee ci wàllu éducation nationale tamit ministère bi dugal na ko gis nañ ne bind nañ loo xamante ne nee nañu dañuy sonj daara yi école yi ñu dugal ko ci nii ustaas yi maître yi di jàngalewe mais dugal ko it ci naka la xale yi di jotee ci xam-xam waaw kooku mooy ñetteel bi di intelligence artificielle ci tënk daal lu ñu bëggoon sedd mbokk yi mooy yéene bi moo nekkoon daal fexe ba yaatal lii xarala yu bees yi mën a def ñu xam ne du loo xamante ne lu jafe la lu jafe jëriñoo la wala lu jafe jot la loo xamante ne tey jii nii soxlawoo jàng bu sori ci nasaraan pour def ko soxlawoo làkk yenn làkk yi ak làkk boo mënti def mën nga cee jot mu nekk loo xamante ne tamit dina jëriñ nit ki ci ak fu mu mënti toll ci dundam ci xale bi boobu muy màgg ni muy jëriñee nag noonu la amee ay loraange waaye ñun ñoo war a xam loraange yi te di ko moytu jëriñ bi mu am ci ndaw mooy ne mën na jëriñ mag nit ku soog a am doom mu xam naka lay yaree doom ji lan la xale bi toll li muy jëriñee xale si yenn at yi mooy ne ci xëy jàngal ak xale bi sax mën na ko jëriñoo pour jot ci xam-xam bi nga xamante ne bu dul woon xarale yees yi dina ko laaj bu tukki ñun li ñu tukki woon dem jàng ji bitim réew jamono ji soxlawutuñu tukki si dëkk ba dañuy toog jot ci xam-xam bi mën a jëflanteeg nit foofu fu mu nekk ci àdduna mën a compétir ak joŋanteeg ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew boo demee ba tàmbali liggéey mu nekk loo xamante ne dina la jëriñ ci ni ngay jotee sa ay client ñi ngay jaay si ngay jotee sa ay fournisseurs ñi nga xamante ne ñoo lay jaay si ñi ngay jëflanteeg sa ay partenaires ci waxtaan information mais ci aussi dalal seen xel ci yow yaay kan lan ngay def li nga def ndax mën nga ko ak yeneen boo demee ba màgg ba suñu waajur yi jëm mag booy ñu bàyyi leen xel xam ne nekk na loo xamante ne bu ñu nekkee bitim réew luy dalal seen xel ndax nañu mën a jot nekk na loo xamante ne dégg ci ligne ni ko sama benn mbokk taale bi doon waxee dina leen si neex ndax te dañ jotee xewal bi ngeen di yónni waaye tamit ñu bàyyi xel ne mooy nekk jumtukaay boo xam ne bu ñu ci yàggee mën na am lorange ci ñoom waaw foofu daal xëy na fu ñu doon bëgg a tënkee doon loo xamante ne dina jëriñ askan wi saa su nekk ak fu mu mënti toll te lépp lu ñu ci jubloo daal mooy yombal ko mu nekk loo xamante ne nit ku nekk di nga xam njëriñam xam ne mën na la jëriñ ak fu mu mën toll ci sa dund te soxlawul nekk ci
yenn bërëb yi soxlawul yenn koom yi loo xamante ne lu accessible la ci nit yi. salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mamar Diop ci waxtaanu am solo bi nga xam ne indil nga ko jataay bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu kuréelu Al Wafa yëpp di ñaan suñ borom mboolem li nga yéene ci Sénégal ci xam-xam lépp suñ borom defal la ci lu kawe sa njort li taxoon kuréel gi tànn la ngir thème bi def nga ci lu kawe seen njort ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal. xam naa ngir njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox Serigne Abdoul Khoudous Ndiaye mu indi ay taxaw seetlu ci li sëñ bi doon wax ci kàddu yu gàtt rek ngir ñu njëkkanteeg waxtu bi. bismillah auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. waaw waxtaan bi sëñ Momar li muy wax nii dafa am ci yenn point yi nga xam yépp moom laa leen di expliquer yenn détails yi ci maanaam wàllu xarala yi tey ji ni mu mën a defaree suñu dund. jàpp nañ ni tey ji doomu aadama yi war a mën a gën a utiliser xarala yi pour seen dundin gën a avancer comme tey ji ci wàllu intelligence artificielle bi ngeen di dégg nii. intelligence artificielle bi ngeen di dégg toll nañ fenn foo xamante ne tey jii nii daanaka pour jox leen misaal exemple bu ndaw carafe bii tey doomu aadama mën na ko jël photo ko ak téléphone am mu won ko tey jii nii ne ko carafe bi fii la am ci bërëb sàngam lay jaaye ak nangam lay jar te loolu toll nañ foo xam maanaam ñoom yegg nañ foofu noonu. tey jii mën nga photo tey jii trépied bi caméra bi mu wax la tey jii fan lañ koy jaayee fan la am te doo jug fi nga nekk. ci wàllu li ngay gañee ci wàllu temps tey ji benn mécanicien mën na soxla benn pièce nekk ca Ndakaaru photo ko yónnee ko tey jii nii ku nekk Touba mën na ko am naa nga daal di koy fay ci wàllu lan application mooy xarala yi. tey ji mën na ko jël tey ji photo ko bu ko dugalee ci intelligence artificielle bi ne ko tey ji am na France lii lay jar nangam lay jar site bii la am. leneen li sëñ Momar di wax sànq lu nga xamante ne ci wàllu facturation tey mën nga toog fi nga toog nii facturer ak sa téléphone mu génn nit ki jot ko ca Ndakaaru te fekk yow yaa nga Touba te soxlawul ngay bind kayit dem nañ ba tollu foofu noonu maanaam sa cachet sa signature sa léppay nekk ci biir. devis mën nga koo yónnee tey ji ci wàllu xarala yi nga toog léegi fi mu toll mën naa toog fii léegi jël téléphone def devis yónnee ko nit mu toll ca Ndakaaru jot te dug jug fi ñu jug bu ko validé nga yónnee ko facture bi ci saa si ak sa téléphone. même bon de livraison tey ji li ñuy wàll këyit bi nga xam mooy wane ni tey ji nit ki jot na matériel bi tey ji mën nañ toog fii yónnee ko nit ki jot te yow doo jóg fi nga jóg client bi soxlawul mu di la gis. ci beneen aspect jënd ak jaay bi mu doon wax jënd ak jaay tey ji toll nañ foo xam ne tey ji ci xarala yi mën nga toog fi nga toog tey ji jënd Chine jënd Dubaï jënd feneen ak feneen te doo jóg jënd États-Unis ci lan ci sa téléphone bi ci xarala yi. ndax lan da ngay enregistré adresse su tey ji boutique bi nga fay ak sa carte comme carte Wave bi tey ji commencé nañu am carte Visa li ñuy wax carte Visa tey boo ko chargé tey mën nga say jënd tey ji nii toog fi nga toog fay mu yóbbu la ko ci adresse su GP ba indil la ko ca Touba te doo jug fi nga nekk. donc maanaam tey ji xarala yi toll nañ fenn foo xamante ne suñu dundin war a gën a mën a changer war nañ ko gën a mën a utiliser ci lu baax nag parce que am na lu bon am na lu baax. ak beneen aspect mooy lan utilisation xam-xam yi tey ji ci wàllu application xam-xam yi tey ji ñun ñëpp gis nañ innovation murid gis ngeen ko yàggul présenté nañ ko sëñ Mountakha kàggu mi tey ji ku bëgg a durus da nga durus ku bëgg a jàng alxuraan mën ngaa toog fi nga toog jàng sa téere te doo dem fi nga dem soxlawu ngay gàddu téere yor ko maanaam xarala yi toll nañ fenn boo xam te ne ñun war nañ ko gën a def ay gëstu tey jii nii dem nañu ba foo xamante ne ci intelligence artificielle bi sëñ Diop fi mu doon wax lettre mën naa toog fii léegi jël benn application lu mel ni IA ne ko IA defal ma tey ji benn lettre de motivation defal ma lettre de motivation bërëb sàngam adresse sàngam mu daal di la koy bind rédiger la ko
ma ne ko defal ma ko PDF mu def ko PDF bu la neexee nga jël ko envoyé ko ci saa si ak sa téléphone te doo jug fi nga ne ba ci signature toll nañ foo xam tey ji contrat ba léegi dañ la koy yónnee ci sa téléphone nga signé ko mais loolu yëpp faw nit ñi dem ci kaw xarala yooyu noonu commencé ci gëstu bañ a yem ci wàllu tey ji TikTok YouTube xool ay vidéo déedéet nit ñi ngi ci beneen domaine comme li ma doon wax léegi nii kaas bi ñu tey ji mën naa ko photo léegi nii ak Google Gmail bu ma ko photowee léegi nii Google wan ma tey ji fan la am ci ban boutique la am ak fan lay jaay ci ban réew ba ci prix bi te fi ma toog laay toog donc daanaka léegi lu mu lay indi léegi da nga gagné ci temps doo yàq sa temps doo yàq sa carburant doo dem Ndakaaru di wëri ci fi nga toog ngay toog loolu lu koy def xaralay application yi te ci lu bëri ak yeneen aspect dem nañ ba toll foo xam léegi nii daanaka boo xoolee IA bi toll nañ ci avance boo xam léegi lu ñuy def dañuy jël intelligence artificielle def ko ci ay robot maanaam léegi chinois yi toll nañ foo xam tey ji robot yi ni ñuy toog boo wàccee sa liggéey robot bi day toog di wax ak yow naan la naka nga def naka sa journée tey ji bureau ba naka la demee ngay waxtaan ak moom toll nañ ci dimension yu noonu oto yi gis ngeen ko oto yi tamit mi oto yaa ngi léegi da ngay toog oto bi da ngay ñëw gaare na ko gaareel oto bi gaare oto bi yegg nañ foofu foo xam tey ji da nga naan oto bi da nga gaare bés bouton bi oto bi mooy dugal boppam parking nga dugg sa oto ne ko Ndakaaru laa jëm toog ci ginnaaw oto bi mooy dawal boppam dem Ndakaaru chinois yi toll nañ foofu ñun nag Afrique dañ ci war a gën a gëstu gën koo wane tey ji sëñ Momar mi moom si li muy gën a gëstu tey jii nii li muy gën a kii xarañam mooy lan mooy start-up PME ñi dee ndaw ñi ñu lay gën a dimbali di leen suqali si lan si seen wàllu jënd ak jaay ci seen wàllu fësal leen muy wàllu marketing bi seeni produit tey jii mën nga toog fi nga toog nga defar say catalogue bu njëkk ba lan moo amoon da ngay jël produit di ko won nit naan ko damay jaay bi léegi loolu amatul léegi da ngay defar catalogue def ko ci téléphone boo paree nga envoyé ko email wala nga envoyé ko nit ci téléphone mu xool njëg li xool lépp ne la commandé naa la te nit ki soxlawul mu di la gis tey ji nit mën nga jëflante ak moom ay weer du la gis xam nga lu muy xam ci yow sa turu société jeex na te xarala yi bëri nañ yeneen ak yeneen mais lañ ko war a utiliser moom lañ war a gën a di waxtaane mooy comme IA yi ma leen wax nii te àdduna bi fa la jëm àdduna bi ci côté IA nañ jëm fi mu toll nii boo xoolee ñoom américains yi ñu ngi ci ak chinois yi ñu ngi koy xëccoo fi mu toll nii waaw léegi li ñuy gën di defar ñoom fi mu toll nii daanaka mooy ay centre yoo xamante ne ne laa la ko mën a expliquer ay data center nañ koy wooyee xaw ma nag dégg ngeen ko benn yoon data center foofu ni ñuy jël IA maanaam xelub IA foofu nañu jël denc ko maanaam ci lu ma leen ko mën a expliquer ci lu gàttal tey jii boo nee IA booy wax ak moom bu la neexee léegi nga bind sa téléphone bi ne ko bonjour IA damaa bëgg a xam temps bi muy def Chine tey mu ne la Chine tey temps bii moo fa am te day wax ak yow am na ba si suñu iPhone yi nii IA intelligence bi ngeen di dégg tey jii nii bu la neexee booy dawal nga jékki-jékki nga ne ko di Siri mu ne nga ne ko appelle-moi sëñ Diop mu daal di ne la j'appelle sëñ Diop loolu lépp lan la ay xaral la maanaam nit ñi fi ñu war a gën a xoolee gën a avancer lu seen liggéey ci yooyu nañ war a dem danañu gañaloo ci lu bëri danañu gañaloo ci koom-koom danañu gañaloo maanaam ci tey jii nii ba ci ger bu ngeen xoolee tey jii nii gendarme yi la nañ am jamono ji mooy wàllu seen PDA yi ñor nga xam tey jii buñ la notifié tey jii buñ la jàppee da ngay daal di fay ci saa si ak wéer bi mu ñëw sa numéro plaque nañu def nga fay nga dem sol loolu lu muy wàññi temps doo dem police ba di fay loolu day yokk suñu dund yi doo dem ba police di fay da ngay jël sa wéer bi rek fay gendarme yi delloo la say kayit nga dem sol ak yeneen mën nañ koo yaatal di ko yaatal waaw loolu yemul ci maanaam seetaan ay vidéo seetaan ay TikTok am na lu baax comme am na lu bon li mu suñ jot doon wax tey ji sa doom nga bàyyi ko ci téléphone bi muy xool mais am mën na xool tey ji keroog gis naa application boo xam ne day poser ay question xale bi naan ko par exemple di ko poser ay question ci wàllu tubaab nasaraan xale bi di tontu bu ne B mu ne ko juste B C mu ne ko non c'est faux mais loolu day développer esprit xale
mais nga téye sa doom bàyyi ko tey jii mu nekk ci vidéo yi di défilé loolu day dem ba xale bi day yeexal waxam du xalaat du réfléchir te tubaab bi am na si ñoo xam foofu nañu bëgg a yóbbu boo xoolee dafa am foo xam foofu nañu bëgg a yóbbu maanaam dootul réfléchir ati ñun dañuy mel ni dañuy toog rek te loolu weesu nañ foofu waaw loolu moom am affaire yu bëri na lu ñu ci mën a waxtaan nag ci lu bëri waaye xam naa xaw ma nag ren bàyyi sa njóob mu yeggale waaw ci wàllu aussi ma expliqué leen leneen aussi ci wàllu par exemple tey ci pièce automobile mën nga am sa ndaamar man toog naa essayé jël sa ndaamar nga jékki-jékki nga ne ko sama ndaamar yor naa ndaamaru tey jii benn Ford année 2015 ban huile mooy dem ci boîte bi mécanicien yu bëri tey jii nii ñeme wuñu loolu noonu koo ci demoon ñu si bëri dañoo ragal boîte fii nii wax leen ni ñu fi yor oto ñu si bëri boîte duñ ko vidé ñu ci bëri moteur ngeen di vidé waaye du ngeen vidé boîte exemple bu gën a ndaw parce que lan dañ ko ragal parce que boîte dafa sensible boîte oto léegi tey ji huile ba cay dem lu ñu ragal huile ba cay dem type huile bi mais type huile boobu noonu léegi application yooyu noonu da lay wax ban type huile mooy dem ci sa moteur ne la moteur nangam Ford année nangam lii moo ci dem 540 moo ci dem wala ñu ne la nangam moo ci dem ci boîte bi nga xam sa mécanicien bu waxee nga ne ko déet lii la te fi nga toog lay toog ak yeneen bëri na tey jii nit yónnee na nit contrat exemple ci lu bon li ma joxe ci côté bu bon bi nit yónnee na nit contrat mu jël kayitam modifié ko mu jël kayitam dugal ko ci biir téléphone am daal di koy dugal bu dee PDF mu changé ko def ko Word signé lu ko daal di ne yow la fekk du yow loolu lépp am na léegi nag loolu noonu dañu war di ci yee nit ñi fu ñu xam ni lii baax na waaye tamit am na fu mu la mën a yóbbu fu bon moo tax dañu war a gëstu di ko xam di xam naka lañ koy utiliser naka lay ñoŋalee suñu àdduna naka lay changer suñu dundin tey ji entreprise boo nga xam tey ji am na ay application comptabilité comme sëñ Momar yi muy développé tey ji nii am na yu muy développé yoo xam yow doo toog fi nga yow doo jug fi nga toog ngay toog client day jékki-jékki woo la ne la appel d'offre moo am ne la soxla nañ tey ji nangam tissu nangam mbaxana nga toog fi nga toog yónnee ko toog fi nga toog mu gañe mu ne la gañe nga sëñ diw gañe nga sëñ mbeng nga daal di koy yónnee facture nga livré yónnee ko benn te fi nga toog ngay toog de doo ko yónnee sa këyit kenn du dem mu dem nga yónnee sa facture ñu fay la bu ñu lay fay ñu fay la sa virement donc yow fi nga toog ngay toog da nga gañe ci temps gañe ci këyit gañe ci encre doo imprimer doo fay facture dañoo am dëgg voilà ak ci ban côté encore am na yeneen aspect encore yoo xam mën nañ ko yaatal comme tey jii nii ONG yi créé nañ loo xamante ni jamono ji man gis naa ko temps yi yàggul dañoo créé benn application boo xam tey ji appel d'offre bu amatee lu ngeen di dégg ñu naan diw ger nañ ko diw geruñu ko léegi loolu amatul xam nga léegi lu am application boo xam tey ji appel d'offre bi dañ la koy dugalal fenn yow da ngay am mot de passe am sa compte ak sa mot de passe boo duggee da ngay gis appel d'offre bi nga génne ko liggéey ci ne man lii laa leen di jaayee nangam laa leen di jaayee dugalaat ko foofu kooku gis ko ñeneen gis ko amul ger ñu xool ne la yow de yaa gañe maanaam ci transparence lay doon toll nañ foofu noonu am na nag ñoo xam ci réew mi ba léegi ñoom li ñuy def appel d'offre da ngay déposé ñu naan la diw wala ne la diw dugal joxe ne prix sangam de defal prix sangam mais loolu xewi na tubaab bi ñu ngi foofu léegi appel d'offre da nga koy dugal ci ay application ñu xam ne kii moo gañe amul ger amul dara ci transparence maanaam tellement que fi ñu toll nii jamono ji xarala yi toll na fenn foo xam suñu dundin dafa war a gën a mën a changer gën a mën a avancer ñu gën a mën a gagner en temps xaalis ci lépp ci lu leer aussi donc yaatu na waaye maa ngi leen di sant bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdul Xuddus Njaay ci jàngat bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi mel na ne taaral na waxtaan wi lool ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm xam naa day mel ne waxtu wi xoj nañu ba daanaka jeex na kon laaj yi nga xam ne xam naa bari na lool waaye xataayu waxtu wi tax na yaakaar naa dañ ciy tànn ñaar wala ñett rek jox ko sëñ Momar mu jàllale ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. waxtaan wi am na solo lool bàyyi nañ ko xel lool laaj yi bari na waaye waxtu yi moo xat waaye laaj yi bari na lool ndax bàyyi guñ bàyyi xel waxtaan wi. kii da doon laaj mu ni ndax réseaux sociaux yi Sénégal am na ñu koy contrôler maanaam ndax am na ñu koy saytu wala am réseaux sociaux bi nekk Sénégal. réseaux sociaux yi nekk Sénégal réseaux sociaux dafay commencé yi si àdduna bi yëpp déjà ñoom ñi ko créé dañu koy saytu pour xool lu ci dugg ak lu ci dul dugg si wàllu violence wala loo xamante ne day lore waaye ñoom li fay dugg li ñuy contrôler mooy li nga xamante ne mooy seen intérêt ñoom ñu wax ñoom bokkuñu aada bokkuñu li nga xamante ne moo ñu soxal donc ñoom seen contrôle la ñu am bokkul ak suñu bos. Sénégal nag ay fan ñu génn semaine dernière bi ñu génn ministère bi yëngu ci loolu taxawal na kuréel boo xamante ne ni liggéeyam mooy saytu réseaux sociaux yi lan moo ci jàll ak lan moo ci dul jàll. bëri na nag coow mais am na kuréel boo xamante ne tàmbali nañ ko boo xamante ne loolu liggéeyam mooy saytu réseaux sociaux yi. li tax ci xalaat xaw ma ndax dafa laaj jëmale ko ci ragal wala ndax bëgg ñu gën a saytu réseaux sociaux yi mais man personnellement li may sonj askan bi mooy ñu gën a saytu gën a contrôler la ciy dugg ndaxte li ci nekk ci lorange moo ëpp bu ñu nee xarala yu bees yi bëri na loo xamante ne njëriñ la lu xaw a nekk ci réseaux sociaux yi mais li ëpp ci njëriñ li nekkul ci réseaux sociaux yi feneen la nekk ci xam-xam bi la nekk ci téere yi donc réseaux sociaux yi daal ñu ngi soññ nit yi pour ñu bàyyi ci xel waaw. jërëjëf mbokk mi mu ne daa dégg ci say wax nga wax ne Amérique am na président boo xam ne réseaux sociaux yi ñoo ko fal muy laaj loolu naka la mën a nekk ndax ci réseaux sociaux yi lañ koy wateel wala. waaw loolu bu ñu koy wax dañuy wax ne président boobu noonu ñi ko fal li ci ëpp ci réseaux sociaux yi la leen jotee ndaxte du woon koo xamante ne doon na mën a dugg ci gox-goxaan yëpp dëkk bu nekk état bu nekk mu waax ni si te ci biir réseaux sociaux yi dina xool sëñ Fall mi kat lii ak lii moo ko intéressé parce que boo xoolee ci réseaux sociaux yi information yi nga fa bàyyi li ngay dem ci navigation li ngay xool dinañ xam li la intéressé donc bu ñu la bëggee wax pour nga voter ñu comme yow xam nañ ne wàllu éducation moo la ñor dañ lay wax programme éducation bu ñu lay yónnee information bi bu fekkee ne koo xamante ne wàllu économie moo ko ñor bu ñu koy yónnee information pour wax ko voter ñu wàll boobu lañ koy wax donc ñaar tax ñu ne réseaux sociaux yi que ñoo tax ñu fal leen benn bi mooy ne di nga jot nit ki nga bëgg a jot fu mu mënti nekk te di nga ko wax li nga xamante ne moom la soxla dégg ci sa programme ba tax bu demee ba di voté ji yow mi nga xamante ne yow la gën a dégg lu gën a dal xelam yow lay voté léegi nag Amérique du ma ne si gox yëpp te wóor ma mais xam naa ne am na si ñoo xamante ne mën nga voté ak internet soxla woon ngay dem ba ci biir sa biir téléphone ngay toll nga voté waaw loolu bu dul Amérique sax si Europe yi am na fa donc mais li ñu gën a jàpp daal mooy ne côté wàllum influence wàllu jot nit ki ak wax ko li nga xamante ne mooy tax ba mu fal la loolu ci réseaux sociaux yi la jaar ci internet bi la jaar. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax daa mel ni waxtu yi xam naa waaw suba bu ko defee laaj yi des na waaye waxtu yi moo mat sëkk ñu ngi lay sant bu baax di ñaan sunu borom mu fayal nu la salaamu aleykum